généralam tey nag dafa cumuler ñaari assemblée générale extraordinaire ak ordinaire ñaar yooyu la ñuy boole après dinañ ci ñëw parce que am nañ ay changement yu texte yi nga xam ne nii texte yi am na ay changement yoo nga xam ne nii dinañ ci ñëw léegi ki nga xam ni moom mooy sunu doyen moom dina ñëw ci changement yooyu bu baax a baax muy monsieur Ndiogou Fall moom dina ci ñëw ndax URMES ñëpp xam na ni macha allah xam naa ni dina amaat ay financement yoo xam ni buñ ko tuddee tey ragal naa ni ñu bari duñu nelaw tey ndax macha allah ay millions yu bari la xam naa ci kanam tuuti na ngeen déglu Ami Ciss buy wax da ngeen ko jox seen nopp yu baax yi maa ngi ñaan nag sama yaay yi ñu defaru parce que xombol link mi ngi fi xombol info mi ngi fi te li gën a bon mooy ñu def assemblée générale ba pare nga dem sa doom wan la sa photo vraiment nga doon nelaw wala nga doon voilà defar leen musóor yi defaru waat ndax photo yi ci Facebook bi en direct la na ñëpp defaru ne ndax xam naa ne xombol link du maye dara ak xombol info kon mbokk yi ñu dugg nag ci assemblée générale bi ñaari assemblée générale la mais xam nga ñun ay jullit lañu balaa ñuy tàmbali dara dañuy ñaan ci bismillahi rahmaani rahim ñaan yàlla nag terminé ci alhamdulillahi rabbil alamin ba tax na délégué de quartier bi chaque année mooy ubbi ñaan yi muy délégué de quartier Ngànjool di góor gi Magam Jaw moom la ñuy jox waaye am na fekkoon nag sama maam laa ko mën a tuddee maam Jéy ndeysaan moom it maam la ci man mi ngi noonu toog ci wetam kon maa ngi jël kàddu gi di ko jox délégué comme ni ñu ko daan defee chaque année mu ñu ñaan ñu soog a dugg nag ci waxtaan wi dëgg-dëgg bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaan yàlla ñu ko léegi ñu fas eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla at mu ñëw rek yàlla dàq ba ca des di nuyu ñi fi teew di ay kilifa yëpp ak responsable bi ndax kër ku cay dugg kër foog nga jaar ci buntu ñu ngi doon jigéen ñu ngi nii astu ak équipe bi nga àndal ci liggéey bi di ñaan yàlla mbir mi yokk ba kenn ku ne gis ci sa bopp ndax loolu rek moo am solo ñi liggéey daal saa bu ñu jógee te am loo xam ne lii ngeen bàyyi ci xel dafay rek fi fekkee dëgg rek mooy dëgg te bor na fay surtout waaye ñu doon wala la ko léegi nga dem naan dama dugg fii dama génn fii vraiment loolu war nañ ko éviter daanaka loolu rek mooy sens bu ñu dajaloon wax leen ñaari kàddu yi rek tas mbootaay mi sax mu jaru ko kon nag li ñuy def mooy pour ne pas tarder trop de temps ki nga xam ni sama doomi ndey de sama lépp moom laay jox mu defal ma ñaan gi ren ndax xalaat naa ni bu ma ko fekkoon jéegu noonu la may defal ndax mag ñi noonu la daan def dañ ko daan puusante ba mu toj mais daawuñu ko xëccoo ba mu toj kon nag sëñ Ablaye maa ngi lay jox kàddu gi nga ko def ñaan gi ren bismillah jërëjëf auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teewaay bii yàlla bu mu doon fa mu jóg teewaay te ku fi toog yàlla nga fekkee déwén bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi ma di ci sàkku itam ñu ñaanal ci ñoo xam ne ay fondateur lañu woon nekk ci banque bi di ci jiital aji sagar ñing di ci teg Mbay Njaay bu Kër Ma Njaay di ci teg colonel Boy bu anel ndax alalam daanaka li ko ci jiitu ci banque bi bariwul man mi wax ak yéen membre de fondateur laa ci woon numéro 80 te banque bi war naa àgg ci jigéenam nii la jël ko yaakaar na kon nag 100 yi sax àgguma ci kon nag buñ ko doon séddoo tey yaakaar naa ne mu sax naa ko ci mën a jëlee fi yóbbu ko njëf ñi sant nag ñi ko saytu ndax toujours wax dëgg yàlla boo ñëwee dinañ la jox ajo waxtaan ak yow muy Ami Ciss di sama doom mot si papaam ñoo nekkoon fii kër Ablaye Ndiaye cër boobu mu joxoon bàyyam la ma jox
kii nga xamante ne mooy Samb moom itam dinañ ko sant parce que moom même dëkk bi mu dëkk muy Casamance fu ma xam la sànq laa ci doon waxtaan ak moom fu ci bari wax naa ko te ku saa boo ñëwee day ñëw wëlba di ko wax dëgg yàlla accueillir la ñu ngi leen di sant ci loolu. léegi ñu ñaanal ñooñu ak mboolem koo xam ne ci banque bi ngeen nekkoon te yàlla dogal sa wadd yal na leen yàlla xare àjjanaay firdaws yal na leen yàlla xare àjjanaay firdaws dama décidé ñett ñooñu rek waaye ñi tële ñu ngi fi nga xam ne ci banque bi lañu nekkoon te mënatuñoo ñëw ak ñi nga xamante ne yàlla dogal na seen bakkan wadd yal na leen yàlla xare àjjana ñi feebar yal na leen yàlla yëkkati ci jàmm. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi rahmani rahim la anzalna al-qur'ana ala jabalin wa tilka al-amsalu nasrifuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa rahmanur rahim والله الذي لا اله الا هو مالك القدوس السلام المؤمن المؤمن عزيز الجبار متكبر سبحان الله عما يشركون والله خالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم على المرسلين والحمد لله رب العالمين. amin ya rabbal alamin. jàmm moom ci la lépp xëj yàlla na ko yàlla defal ñoo ngi dugg nag ci waxtaan wi waaye balaa ñuy dugg nag dañuy présenter délégation yi fi teew su ko defee ñi nga xam ni ñoom ñoo fi teew xam ñen ñoo nekk ci table bi ñuy ñaan léegi avant ñuy ñaan yi madame la maire première adjointe au maire soxna Mbër Diagne dugg si na ànd ak troisième adjointe au maire soxna Henriette Ndaw mais également mi ànd ak ki nga xam ni mooy Awa Sankaré nga xam ni moom mooy yor social ci mairie bi commission sociale mais également mi nga ànd ak ki nga xam ni moom mooy Ndeye Sylla Thioy conseillère municipale bokk ci jigéen ñi moom it jigéen ji fakk dënn la bu baax a baax jàmbaar la délégation bu moo bàyyeekoo ci mairie bi mais am na beneen délégation bu nga xam ni Mamadou Lamine Gueye yónnee na ko fii président mouvement ànd Serigne Ndiaga Diouf moom moo ko teewal fii mi ngi nii sunu wet moom it dinañ leen wax ni leen teew na loolu dafa am solo lool ginnaaw nag bu délégué de quartier bi xam nañ ko moo ubbi ñaali ak sunu maam Ablaye Dieye moom it jugeen fële ca Njéefun ñëw teew fii ndax xombal ñaari tànk la am te ëpp lu ko xombal mais moom mooy jiite foofu ci Njéefun mais bu loolu nag jàllee dañ leen di présenter rek assemblée générale bi wax naa leen ko ca njalben ñaari assemblée générale moom la ñu cumulé nag suñ ko waxee moom la ñuy boole tey muy assemblée générale extraordinaire ak ordinaire dafa am nag yu leen wuutale léegi nag dañuy am ku ñu jox kàddu gi moom moo leen di wax ci assemblée générale extraordinaire boobu parce que changement de texte yooyu moom ci lay ñëw ci lay expliquer assemblée générale bi ñëpp mën a xam comprendre pourquoi ñu cumuler ñaari assemblée générale moom dina ci ñëw Serigne Ndiogou Fall moom mooy def exposé boobu incha allah ci kanam suñ fi jógee nag su paree rek dañuy dugg nag ci assemblée générale ordinaire bi ñu def bilan de l' exercice 2025 ordre du jour bi nag lan la ñuy tëralal wax leen ni nii lay demee rapport moral et d' activité du conseil d' administration Serigne Khadim Sarr moom moo koy def buñ fa jógee dañuy def rapport d' activité du comité de crédit nga xam ne Ndeye Fatou Touré moo koy def suñu jógee foofu def rapport financier gérante bi moo koy def muy Mame Ami Ciss mais suñu jógee foofu également beneen rapport dina am muy rapport d' activité du conseil de surveillance nga xam ni Doussou Fall moom moo koy def suñ jógee foofu nag day am ay intervention yi dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Diouf muy représenté Mamadou Lamine Gueye dina jël kàddu su daanelee ñu jox ki nga xam ni moom mooy Serigne ñu jox ki nga xam ne mooy municipalité bi te municipalité bi su ko waxee
dañuy wax madame la mairesse madame Soxna Mbarou Dieng moom mooy jël kàddu ci ñoom wax ci turu maire bi ak également maire bi nga xam ne moo koy yabal suñu jugee foofu nag dañuy dem ci intervention assemblée générale bi maanaam question réponse yéen ñi fi teew li ngeen déglu yéen laaj lan moo leen jaaxal lan ngeen bëgg a xam ngeen wax ko ñu tontu leen su ko defee ñu ñëw nag ci élection des membres du CA nga xam ni comité conseil d'administration bi la dafa am ay changements yu ci war a am ku ci bëgg dina yëkkati assemblée générale bi moo koy def suñu paree nag ñu clôturer li nga xam ni moom mooy waxtaan wi ñaanalante ba déwén comme ni ñu ko defee woon daaw yàlla nañu ko fekkee ay at yu bëri. kon nag ñoo ngi dugg nag ci waxtaan bi ngeen déglu bu baax ki nga xam ni mooy monsieur Ndiogou Fall moom mu wax nu assemblée générale extraordinaire boobu cause bi nga xam ne yow yaa ko war a def salaamaaleykum. voilà asalaamaaleykum mbooloo mi donc ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam et di ñaan aussi di dajale yàlla teg ci loxoom ba liñ bi ci yegg ci kenn ku nekk ci ñun donc comme ni ko maître de cérémonie bi waxee xam nga institut de microfinance yi dañu bokk benn kuréel nga xam ne Afrique yëpp ñoo ko bokk mooy Afrique de l'Ouest ñu koy wax CEDEAO ñu am nag benn loi bu bees bu génn je crois que ñuy suivre actualité déglu gis nañ ko depuis le 11 février 2025 ñu voté loi bu bees pour la microfinance loi boobu nag dafa indi ay changement suñu waxee changement dañuy wax transformation institutionnelle maanaam nañ daan doxalee dafay am ay coppeeku léegi nag nañ daan doxalee comme que dafa am ay textes yu ko doon régir te textes yooyu léegi dañoo obsolète bokkatuñ dañuy war a indi ay textes yu bees te bu ñu waxee textes yu bees il faut que assemblée générale moo koy adopté bien vrai que conseil d'administration dina ko valider mais dañ koy indi assemblée générale ñoom ñu adopté ko textes yu bees yooyu nag loi bi moo ñu ko imposé te loi bi loi UEMOA la donc Afrique de l'Ouest maanaam dëkk yu mel ne Côte d'Ivoire Bénin Burkina Faso Sénégal Togo ñooñu dëkk ñoo bokk def benn kuréel ñu tëgg benn loi bu nekk dañ koy indi nag si dëkk yi nga xam ne ils sont membres ñoom ñu yóbbu ko seen assemblée nationale député yi voté ko président promulgué ko mooy loi bu bees bi boobu moo tax ne léegi nag mutuelle d'épargne et de crédit niñ daan doxee dootuñ doxee noonu bu njëkk xam nga dañ doon am assemblée générale am conseil d'administration muy CA am comité de crédit am conseil de surveillance personnel technique bi door a ñëw léegi loi bu bees bi daf na léegi dootuñu nekk ay SFD maanaam système décentralisé mais léegi dañuy nekk ay coopérative ak conseil d'administration to soo waxee coopérative da ngay wax loi yi nga xam ne OHADA moo ko tënk donc dootuñu am ay yu njëkk yi ñu doon doxee mais bii pa dañuy am coopérative bu am conseil d'administration te loolu léegi banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest moo koy contrôler d'ailleurs sax instruction yi nga xam ne moom la ñuy doxee banque centrale moo koy indi léegi ñu ne comme que léegi microfinance développé wu na ba xaw a nuru ak banque léegi pour nga bokk conseil d'administration dañ ne au minimum il faut nga am bac wala nga am une expérience soutenue en microfinance parce que xam nañ ne comme que microfinance si àll bi la gën a bëri pour nga imposer fa ku am bac mun nga am problème de ressources humaines léegi ñu ne nag bu ñu amul ñëpp ñu am bac mais ñi leen di compléter na nekk ñoo xam ne au moins am nañ expérience xam nañu liggéey bi ñu ne aussi comité de crédit puisque personnel technique bi ak gérant yi ñoom ñooy defar dossier de crédit def instruction joxe seen avis te plus souvent avis bi ñuy joxe moom la comité bi di topp ñu ne kon comité bi
jaratul ñuy indi ay lourdeur di woote ay comité de crédit dañuy effacer comité de crédit bi ñu remplacer ko par agent de crédit bi am na kees yi nga xam ne dañuy recruter agent de crédit kees yi amul doole gérant bi mooy jouer le rôle d'agent de crédit ñu ne encore dañuy éliminer waxuñ ko sax éliminer mais dafa am option maanaam dafay nekk loo xam ne lu optionnel la soit ñu tànn am conseil de surveillance buy contrôler kees bi wala ñu am un auditeur interne bu nekk personnel di contrôler kees bi et Urmex bi nga xam ne sant suñu borom fa la bokk ñoom ñu jël deuxième option bi maanaam ñu bàyyi affaire conseil de surveillance Urmex renforcer son service d'audit et de contrôle interne su ko defee chaque 3 mois yi CS bi doon contrôler kees bi 3 mois yooyu bu jotee un auditeur interne ñëw contrôler joxe rapport au CA donc soppike yooyu moo tax ñu indi assemblée générale extraordinaire léegi nag mënuñu jël règlement intérieur bi ak statut yi di ko lire point par point mais CA bi ngeen fal mu teewal leen moom lire na ko expliquer nañ ko ba mu valider ko donc AG bii ñuy def muy extraordinaire bi c'est tout juste pour ñu adopter li nga xam ne CA validé na ko et li si gën a am solo mooy xam nga bu njëkk dañuy génne loi ñu ne ñëpp dañ koy appliquer comme tey banque centrale mun na wax ne boo nekkee institution de microfinance nga bokk ci association bi ñuy wax APSFD wala APIM mooy association professionnelle des institutions de microfinance boo fa bokkee ñu la chaque at da ngay cotiser temps cotisation bu ñu daan fixé bu njëkk ñëpp ñoo koy bokk léegi nag loi bu bees bi daf ne dañ koy proportionnaliser maanaam kees bu nekk da ngay cotiser selon doole bi nga am loolu lu bees la si changement yi am na aussi beneen changement mooy bu njëkk da nga doon gis ay association wala ay groupement yoo xam ne dañuy am seen agrément rek di leble xaalis di fayeeku léegi ñu ne ñaari type la ñu autorisé ci loi bi pour ñuy mën a def activité leble ak denc xaalis muy ñi nga xam ne ay SA lañ muy société anonyme su ma ko waxee mooy genre Baobab genre Cofina ak ñi nga xam ne ay coopérative la ñuy doon ak CA mooy comme genre sant suñu boroom ak genre CMS ak yeneen institutions yi donc yooyu aussi ay changement la yu bees moo tax ñu bëgg a njëkkee d'abord expliquer leen que ne changement bi loolu moo ko waral ren bu ñëwee fii ci Xombol dootuñu fal comité de crédit léegi comité de crédit dootul am donc xaalis bi ñuy leble gérante bi mooy defar dossier bi instruction bi d'accord pour ñu lebal ko bu ko rejeté kenn du ko lebal mais rejet boo gis nag dafay am motif kenn du rejeté pour rejeter te ku ñu rejeté sa dossier da nga yaakaar ne niñ ko rejeté jaarul yoon bu la neexee mun nga def recours au niveau de la direction de l'Urmex ñoom bu ñu ñëwee dinañ étudier bu jaaree yoon rejet bi ñu ne la jaar na yoon bu jaarul yoon ñu demandé waat comme li xew temps yi une seconde lecture donc loolu moo doon solo si et di wax ne rek ñu xam ne CA bi ñuy war a samp ci AG ordinaire bi dafay nekk CA bi nga xam ne dootul nekk 5 personnes mais 7 personnes lañu doon 7 personnes yooyu nag dañ leen di fal non seulement ci AG extraordinaire parce que modification la mais bu ñu demee dañ koy confirmer waat ci AG ordinaire bi nga xam ne mooy def bilan au exercice 2025 merci beaucoup. Merci beaucoup monsieur Ndiogou Fall kàddu yi leer na en tout cas comité de crédit léegi gérante bi moo ko géré kon jàpp leen ni ku amul ku déposé soxla dara lépp te lebalun la gérante bi la waaye dégg ngeen la waa ji wax amul droit parce que ne kanam neex ko rek mu ne du la saa bu ne
dina ko teg fu wér laaj ba loon ngay fay wala kon nag Ami Ciss yéen baa ngoog yéen bi dina diisaat ci yow parce que yow da nga xaw a kii trop da nga xaw a war a bàyyi tuuti wàññi tuuti dangar bi parce que boo yoree xaalis yi ñuy soxla ko da ngay xaw a neex dara tuuti di maslaatu mais des fois wala sa kanam moo mel noonu des fois gars yi nañu naan da ngay ñàngal rek quoi il faut kanam yi ñàngi noonu nañuy jéem a reetaan rek man dinaa leen lu koy faj mooy reetaan bi soo leen ree dinañ xam ni xam nga kanam gi diisul daal mais kanam gi diis yi dañuy ree voilà léegi man maa ngi dem ci léegi nag assemblée générale extraordinaire bi mooy benn point la boo dee xool moom boo xoolee changement de texte lan lay wax dañuy valider xool ndax assemblée générale bi dinañ ci d'accord am de mooy lu jàmp foo leen déggee assemblée extraordinaire mooy lu jàmp benn point lay doon rek ñu dóor ko mu daanu ñu dem léegi nag léegi ordinaire bi nag ci lañ jëm maanaam at mi lépp liñ fi liggéey li fi dugg lu fi duggul ka leb ka lebul ka fay ak kanang yooyu yëpp léegi nag rapport yi moo koy feeñal kon ñoo ngi dem ci ordinaire bi nag looloo tax ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy patron bi kilifa la xale la mais yàlla ko def mu nekk kilifa gi parce que boo nee PCA kooku loolu du lu ndaw mais nag damaa xamul ndax dañuy adopté ba pare soo ko dem ci ordinaire wala parce que suñu xasee dem ci ordinaire rek ñoo ngi violé texte yi quoi léegi nag fa laa jëm moo tax merci beaucoup moo tax reetaan baax gis nga damaa wax bañu reetaan rek ci lañ joxee information yi suuf quoi c'est bien léegi nag ndax d'accord ngeen li waa wax texte yu bees yi li mu wax gérant bi képp mooy xool booy ba mooy ni xam na kuy leb moom rek mooy xool ba xam war na laa lebal wala waru na laa lebal soo leen ci d'accord leen dégg soo ci d'accord la waaw ginnaaw nag d'accord ngeen yéen a tàccu bu kenn gën di xultu buñ ko lebalu nag ndax bokk ngeen ci ngeen tàccu na leer voilà léegi nag bis ni ki tey lépp lu waay soxla da nga ñëw déposer xam ngeen di ngeen koy defee ngeen dugg lépp parce que tabaski nag mi ngi ñëw femmes yi dañuy liggéey ñii di jaay ak ñii di jënd moo tax il faut gérante bi il faut nga libérer jël xaalis bi tas ko ci gars yi ñu liggéey indiwaat xaalis bi du noonu moo gën denc ko ci kees ak yooyu acca ñu dem léegi nag ñu dem ci ordinaire bi nag ñoo ngi jox kilifa gi xale la ci ay at mais macha allah kilifa la parce que tey moom moo jiite li nga xam ni moom mooy conseil d'administration bi nga xam ni PCA lañ koy wax muy Khadim Sarr ngeen tàcc ko bu baax parce que xale la boo xam ni macha allah jàmbaar la et puis yaru na lool moom la ñuy jox kàddu gi nag mu wax ak askan xom salaamaaleykum. Merci DJ non daf leen da ngeen a bëgg a fecc rek waaw non da ngeen a bëgg a tàccu xam nga dañoo wax PCA fii ci Xombol Khadim Sarr mais également mooy PCA au niveau national tàccu leen ca kaw national ak musique DJ merci Khadim. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf xoli sedd na salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñaanal kilifa diine yi jërëjëf yaa booy kontaan naa waaw ñu ngi ñaanal kilifa diine yi ñu yàgg fi loolu te wér di nuyu ñi nga xamante ni ñëpp ñoo fi teew ak ñi bëggoon a teew ñi teewul di nuyu tamit
imam yi nga xam ne ñoo ñu julli na amuñu lu dul ñaan ñi ngi leen di ñaan ci yàgg fi loolu te wér di leen gunge représentant du maire muy soxna Mbourou Dieng ak soxna Henriette ñu leen di ñaanal yéen aussi ngeen yàgg fi loolu te wér parce que gis nañ ni ànd bi rafet na macha allah di nuyu le représentant aussi du mouvement ànd Serigne Diaga ñu ngi koy ziar moom aussi di ko ñaanal di nuyu aussi tamit représentant direction bi nga xam ni ñoo fi teew ki doon wax léegi muy Serigne Dogo Fall moom it di ku baax ku disponible wax dëgg si yàlla ñu koy ñaanal di nuyu nag yéen ñi nga xamante ni yéen a tax banque bi di dox wax dëgg si yàlla dañ leen di beral seen nuyoo di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool li ngeen bëgg yéen a ko xam di am seeni soxla di ñëw ñu leen di lebal ngeen di liggéey di fay di nuyu aussi directeur technique personnel technique bi ndaxte ñoom aussi ñu jar a bàyyi xel lan muy soxna Ami Si ak Pape Augustin Sambou Mbale leen di ñaanal bu baax di remercier encore une fois ñëpp wax dëgg si yàlla parce que xam na ni jamono ji xat na ñëpp a ngi ci bay tabaski wàccaayu tabaski yi te xar yi cher na comme ku mel ni man amaguma xar wax dëgg si yàlla ak yonent yàlla Souleymane mais gis naa ni amaguma xar kon nag ñu ñëw ci liggéey bi mu tënkal leen rek ci rapportu CA bi li nga xamante ni moom lañ fi jot a liggéey ci année 2024 2025 bi parce que nit soo liggéeyee soo nekk ak ay nit boo liggéeyee ba pare war nga mën a rendre compte parce que yàlla moo def ni ñëpp mënuñoo nekk fu ne dañuy am ay représentants yoo xam ne des fois ñoom la ñuy yebal mais suñu demee ñëw war nañ mën a rendre compte li nga xamante ni ñoom lañ fa jëlee kon yéen ñi nga xam ne yéen a tax banque bi di dox yéen a fi nekk comme ni ko Jules waxee léegi rek mbir mi ñaari assemblée la bu njëkk bi mooy assemblée générale extraordinaire bi boobu sëñ Ndiogou Fall wax na ko fi léegi muy changement juridique yi nga xamante ni moo am ci texte yi te yaakaar naa ni ko expliqué même bu ñu xamul lépp li ci biir tamit xam na li nga xam ne mooy l'essentiel bi waaw kon nag bon dañuy dellusiwaat rek di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew kenn ku ci ne ci sa tur ak sa sant di leen defal présentation de l'institution bi di leen xamal ni mutuelle bi Irmex bi nga xam ne mooy Mek sant suñu borom da xombol yéen li ko tax a jóg mooy contribuer ci développement économique et social bu dëkk bi te loolu buñ ko seetloo di leen xam ne ñi ci ëpp ay jigéen lañ moo tax ñu leen di jaajëfal yéen soxna yi bu baax wax dëgg si yàlla di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool ndax kenn amul seen fay yéen suñu yaay yéen suñu xarit yéen suñu jàppali waaw non dañuy samay xarit nag mënuma leen a ñàkk ba kii quoi waaw sama soxnaa ngi ne la toog mooy jàppali bonbon wala ananas rek la ci nekk waaw bon conformément aux dispositions de loi maanaam loi yi nga xam ne microfinance tënk na ko loolu yaakaar naa comme temps bi dañoo xat jarul ma ci jaaraat mooy li nga xam ne sëñ Ndiogou wax na ko léegi nombre membre yi nga xamante ni ñoo nekk ci mutuelle bi di sant suñu borom ñu ngi ci toll 1599 léegi ñu ko réparti maanaam ni mu tënkoo ci góor ñi jigéen ñi ñi nga am 737 femmes ak 646 hommes 216 groupements loolu moo nekk ci microfinance bi ñi nga xamante ni noonu lañ ko tënkee ci góor ñi ak ci jigéen ñi ak ci groupement yi mais bu ñu seetloo jigéen ñi ñoo fi ëpp doole kon moo ne ni nan leen beral loxo rek te xam ne ñoo gën a nungoo liggéey góor ñi duma ko nungu nag waaye loolu lañ fi gis quoi dañ nungu loolu rek waaw te composition CA bi li nga xamante ni mooy ko man ci laa bokk ñi nekk 5 personnes 5 yi ki ko jiite mooy man mi di wax ak yéen di Khadim Sarr maay président bi ki ci topp mooy soxna Awa Ndiaye bu fekkente ni tamit bu ngeen bëggee mu présenté wu ñëpp xam ko yaakaar naa suñu yaay jooju moom ñëpp xam nañ ko ngi nii soxna Awa Ndiaye waaw ñu tàcc ko bu baax keneen ki ci topp mooy soxna Khady Diouf mi ngi ne rek yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ak suñu yaay Woli Gueye moo toog nii waaw ak soxna Ami Ndiaye moo xam nag yaram bi dafa sutante ñu dolli koy ñaan imam xam naa après dolli koy ñaan ndax yaram bi moo sutante bu baax léegi ñu ci évaluation des activités du CA maanaam li nga xamante ni moom la ñu liggéey ci at bi passé bon ni ñu koy tënk rek bu ci njëkk mooy situation bi nekk sant suñu borom beneen bi aussi mooy réfection du bâtiment bi bu ngeen xoolee xam ni yeesalaat nañ ko defar nañ ko
am nay changement am na ay clim ci biir wax dëgg si yàlla ngeen dolli ñaan rek ba li ñuy bébét suñu borom àggale ko ci jàmm bu ñu mënee teg étage ci kaw sax ñu teg ci waaw. compte rendu yi tamit dañ koy def bu baax bu ñu demee maanaam bu ñu demee fële bu ñu demee ci direction ba wala Dakar DRS lépp lu ñu fa jëlee bu ñëwee dañ koy rendre compte waxtaane ko woo convoqué ñëpp maanaam def ko CA élargi waxtaan ci bu baax ñëpp xam li nga xamante ni moom lañ fa jëlee ak situation portefeuille crédit bi crédit yi nga xam ne yéex na noo tardé ak yi nga xamante ni tamit ñëw nañ ci yoon bi ñi nga xam ne aussi tamit ñëwuñu bu ñu ñëwul ba délai bi leen jox passé tamit day def lu naan recouvrement dañuy def délégation dem seeti leen ci njëkk ak teraanga waxtaan ak ñoom lan moo tax gisuñu leen affaire bi nga xam ne tamit li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy dëkk bi di Xombol am na lu fi xewoon ci jamono yële passé muy centenaire bi yaakaar naa ni te wax dëgg si yàlla mu nekk événement boo xam ne événement bu réussir la woon kon ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la fi suñu borom teg ñu jiite réew mi yàlla doole leen kàttan ak mën muy centenaire bi Xombol bi nga xam ne jàlloon na fi léegi mutuelle bi tamit bon jàppoon na ci def na ci li nga xamante ni ak boole di ko xeeb dajale lu toll ci juróom fukki junni yóbbu ko fa muy suñu participation te doon ko xeeb lool wax dëgg si yàlla beneen bi mooy évaluation des crédits des femmes du marché maanaam femmes yi nga xamante ni ci marché bi leen di daan seen tool di liggéey te ki nga xam ni moom lañ dénk dëkk bi di monsieur le maire Maguette Boye yëkkati woon dooleem aussi bi pour ñu dimbali leen ñu liggéey ci wax dëgg si yàlla jaar def na ci ko war a defee ñoom ñi ngi liggéey di fay wax dëgg si yàlla ñu ngi leen di ñaanal aussi tamit continuation ñun amuñu lu dul Xombol lu développé Xombol moo ñu ñor parce que ni ko Jules waxee léegi xaalis bi denc ko fi amalu nu njariñ loolu doxalul banque li koy doxal mooy muy leble nit ñi di liggéey di fay dañu ni crédit d'épargne épargne lañ wax ak crédit waaw kon il faut muy dugg ak a génn mais yeex bi tamit day gàllankoor boo waree fay rek demal fay bu ko defee boo soxlawaatee boo ñëwee boo lebee day yomb waaw kon loolu bon mooy li nga xamante ni wax dëgg si yàlla mooy point yooyu beneen bi comme dafa guddi ba bëggu mën di ci jaarat muy CA bi nga xamante ni sëñ Ndiogou Fall wax na ko léegi maanaam dañ ko institutionnaliser daal la ñu mën a wax quoi parce que dañuy soxla expérience ak diplôme moo tax léegi ñu ni crédit comité de crédit amatul surveillance amatul mais day nekk ci biir CA dañ koy def benn nombre boo xam dañ koy tënk ci 7 personnes yooyu loolu mooy li nga xamante ni wax dëgg si yàlla jotoon nañ ko fee liggéey ci 2026 bi ak bu ñu xoolee tamit ñu ngi ci kii nu mu tuddati blanchiment des capitaux et des terrorismes loolu tamit ñu ngi ciy dox jéego yu baax parce que ay texte la yoo xamante ni ay loi la yoo xamante ni du ñun ñoo ko créé dañu ko jox ñu koy appliqué ku ne xam na ni réew mi boo xoolee li nga xam ne moo xew Mali fi mu toll nii kon ñun tamit dañuy sant suñu réew kilifa yi nga xam ne ñoo ko fi liggéey ndax mën nañu wax ni réew mi am na kaaraange ndax la xew Mali ñaanuñu yàlla mu agsi fii ndax suñuy soldats yi wóolu na leen ak ñin fi dénk réew mi loolu mooy li nga xamante ni jotoon nañ ko fay tënk di wax ci indicateur clé d'activité yi tamit boo xoolee nombre de membres actifs yi en 2024 mi ngi toll ci 719 en 2025 mi ngi ci 784 en cours crédit yi en 2024 ñi ngi am 69 millions 137 mille en 2025 ñi ngi am 67 millions 429 mille en cours crédit yi boo xoolee en 2024 ñi ngi am ci 54 millions 354 mille en 2025 ñi am 46 millions 670 mille nombre de prêts encaissés yi en 2024 ñi am 118 mille en 2025 ñi am 98 mille nombre de prêts décaissés en 2024 ñi am 666 millions 772 en 2025 ñi ci am ci 81 millions 285 mille montant moyen par crédit en 2024 ñi am 460 360 en 2025 ñi am 893 241 résultat en 2024 1 824 287 en 2025 902 818 bu ñu xoolee am na foo xamante ni dina yéeg am foo xam ne dina wàññeeku lépp nag dafa am lu ko waral loolu bu gérante bi jëlee parole dina leen gën a leeralal lool kon fi ñuy tënkee rek
mooy di wax ni CA bi kontaan na ci yéen mi ngi leen di remercier yéen ñëpp ñi nga xamante ni teew nañ ñi ngi leen di ñaanal ñu dellu ci jàmm fekk ci njaboot gi ci jàmm ñi nga xam ne aussi bëggoon nañ teew te teewuñu ñi ngi leen di ñaanal aussi comprendre xam ne xat-xati jamono la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. merci président kaddu yi am solo léegi nag dañuy dem nag ci deuxième rapport d'activité bi ñi nga xam ñoo yor crédit bi maanaam ñi nga xam ñoo ñuy leb dafa am ñu leen di topp di leen xool di bu ñuy leb ñoom ñooy waxtaan xool ndax kii war nañ leen a lebal wala déet ñooñu nag léegi amatul mais dafa am ki nga xam ne moo leen jiite woon moom mooy ñëw def rapport d'activité am muy soxna Fatou Touré na ñëw fii wax ak askan wi wax nu ñaata nga lebale ñaata fay ak lu des acca ñëw na ngeen tàcc ko yow da nga lay sa maam yow gën ñi gën waaye da nga lay sa maam moo gën ñi gën da nga bëri moo sa lay sa maam la teel a baaral ci ya teel a baaral la xamul na la laajte merci xam naa ni da nga gëj a fecc nag kàddu gaa ngi asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay man maay crédit man maay bor maay leble maa ci àndal nag ak Seynabou Sarr mi ak Ndey Binta Ba Ndey Lo ak Soxna Jaara Jóob si at mi di 2025 ñu ngi ciy def ñaar fukki comité yooyu ñu ngi ko répartir nii le 27 janvier 2025 ñu ngi leble juróomi million ak ñaar fukk le 7/3/2025 ñoo ngi leble ñetti million ak fukki junni le 27/3/2025 ñoo ngi ci leble fukki million juróomi million ak fukk le 8/5/2025 ñu ngi ci leble ñaar fukki million ak ñaar fukk ak juróom le 30/5/2025 ñoo ngi ci leble juróom-ñetti million le 25/7/2005 ñoo ngi ci leble juróom-ñetti million ak téeméeri junni le 26/8/2025 ñu ngi ci leble ñaari million ak ñaar fukk le 13/10/2025 ñoo ngi ci leble juróom-ñetti million ak juróom-ñetti fukki junni ak benn le 7/11/2025 ñoo ngi ci leble juróom-benn million ak 400 ak juróom-ñett fukki junni le 26/12 bal mooy wax ak yéen nag le 26/12/2025 ñoo ngi ci leble juróomi million ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent fukk 85 voilà ñu am ci ay flash yo crédit yoo xamante ne ni maanaam seeni borom dañ ko yàkkamti maanaam crédit yoo xamante ne d'urgence ak flash 8,160,000 francs juróom-ñetti million ak ñaar fukk ak fanweer ak benn ak ñaar voilà lépp muy 81,285,000 xaalis loolu moom xam naa ne si exercice yooyu nga xamante ni ñoom def nañ ko ci biir at mi maanaam 81,285,000 yi yoon ñu ngi ko séddalee ci juróom-ñeent fukk ak benn dossier maanaam 91 dossier léegi nag yoo xamante ne ni fanweeri yépp ay góor lañu ñu jëlaat 27,075,000 ñu jox ko ay jigéen maanaam 48 jigéen ñu jëlaat benn somme bi muy 32,711,000 francs ñu jox ko 13 groupements lépp
pour un montant de 21 500 000 mënumaa jeexal nag te santuma gërëmuma maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm monsieur le maire ak ñi nga xamante ne ñoo ko teewal di sant maire bi bu baax a baax moom mi nga xamante ne ni moo ñu jàppale appuyé ñu si jigéen ñi ba nga xamante ne ni ñu mën a joxe ku kii yu bor yi toll nii maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi sant tamit sama gérante muy Ami Ciss yaatu na dënn lool xam na ne ñun ay pël ak ay séeréer la fi dajale seen wax ju leeru waaye dafa ànd ak ñoom rek boot leen ronganti leen jërë ngeen jëf sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp. jërëjëf soxna Fatou Touré xam naa ni li nga doon lim sànq boo nee 700 000 wala 300 millions wala 2 millions wala 8 millions. doo mën a faram fàcce ci olof bu doon fàccee Fall moo taxaw fii su koy wax di ko faram fàcce ndax daa jàng olof moom yow nag jàng olof mais nag pël nga boo xam ni am naa gën ngaa fecc parce que ñii sa fecc mi boo xoolee ci Facebook bi di nga xam ni gën ngaa fecc maa ngi nuyu bu baax Khady Ale Fall maa ngi koy nuyu. di nuyu sama bàjjen Assou Mbaye non Ndeye Aram maa ngi koy nuyu ndeysaan bàjjen musal gi rafet na de bàjjen ku la musal bàjjen Ndeye Aram jërëjëf léegi ñu dugg nag ci troisième rapport bi rapport financier foofu nag lay interpellé am question bu muy yóbbaale ndax bi ma dégloo comité de crédit bi joxe na liñ doon génne date bu ne ay 8 millions ay 10 millions 20 millions di yéeg ko wàcc man pour man somme bi ndaw na sama xalaat la du xalaatu kenn lu ko indi ndax ñi dul fay ñoo yeex ba tax na amoo xaalis boo joxe wala xaalis bi nga bloqué bañ koo joxe ñaar yi daal laa la bëgg a laaj nga bëgg koo wax askan yëpp dégg ko wasalaam kaddu gaa ngo ngeen tàcc ko acca gérante bi mooy joxe mooy ñëw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم mbooloo mi fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaan yàlla suñu ndaje mi yàlla bu mu suñu mujj daje di ñaan yàlla barkeelal ko ku fi teew rek booy dellu say tànk yàlla na ko yàlla def yiw ci barke Seydina Mohamed may ñaan nag ci kàttanu yàlla sunu papa yi toog defal ñu benn ñaan rek boo xamante ni dañ ko jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo sampoon banque bi ki ci jiitu di Adja Sagar ñi jiitu yàlla yërëm leen jéggal leen ñi fi des yàlla defal leen wér ak gudd fan ci barke Seydina Mohamed yàlla nangu ndax lu mu ci mënti doon lu nekk ku soxorul ni yàlla ak dig ndax su ma mënee taxaw di wax ci mbooloo wala may jiite lu mel nii yàlla ak Sagar ñi ak ñi ma àndaloon la
duma ko noppi wax duma noppi di leen ñaanal ndax nag nit lekkee aloom na ko gërëme coy ndax ci toogaay la ma fekk ñoo jël ma teg ma fii mais sant yàlla bu wér di ñaan yàlla bu ñu mujjee puso bi mu réer bu loolu paasee ñuy sant yàlla di sant ñi fi teew ñëpp commencé ko ci Pama Gamou Diaw mi nga xam ne daanaka moom Pablaye Dieye mi commune AG Xombal ñun seen kanam yi ñu duñu wéttali ci lépp nag ndax ndajam jigéen ak gone rek mag da ciy baax ma leen di ñaanal yàlla yàlla nga fi yàgg taxaw te mu ànd ak yokkute ak tawfeex di ñaanal suñu PCA Xaadim comme niñ ko waxee sànq xale bu loxoom sete mu mën a bokk ak ay mag ndax kees gi ay jigéen ñoo ko sosoon su demee ba góor di ko jiite ça veut dire que yaatal nañu te ak lu ma xew du moom moo fi njëkk a jaar ci PCA wante nit lu mu am ci béréb moo ko may boppam moom mii réseau Urmex bi nga xamante ne ëmb na 11 régions ëmb presque 13 caisses moom mii mooy président li ko ko may nag yaram ak dalam ak tegginam ak joxe cër moo ko may ndax nit nag lu mu am rek ci béréb moo ko may boppam ndax ma presque 11 wala 12 président ñoo fay teew buñ ko tànnee am na lu tax ñu lay ñaanal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla la yàlla gunge yàlla yàlla defal la ndam defal la jàmm bàyyi la sa xel ba li ñu yaakaar ci yow mu bañ a tas barke Seydina Mohamed ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy monsieur Ndiogou Fall di représentant Urmex moom ku ne kuy ñëw ci AG moom it miin nga ko fi mu séddoo kees sant suñu borom ah ñëw rek bu AG bi defee benn fan gunge ñu ci rapport yi gunge ñu ci technique gunge ñu ci ni ngay waxee ni ngay doxee macha allah séddoo kees sant suñu borom rek bëgg mu am ndam loolu dañ ko ciy ñaanal yàlla parce que amuñu fayam yàlla rek moom moo am fayam li nga fii wut ak di ko fi yaakaar yàlla bu yàlla tas sa yaakaar yàlla nañ ci am ndam lu kay sa njot ci bakk Seydina Mohamed ñu ciy teg les représentants de la municipalité madame Mbeur Dieng jiite ko ñoom tamit ñuy nekk suñu ay partenaires depuis un bon temps partenariat boo xam ne wutaluñ ñu cible wutaluñ ñu yemukaay wutaluñ ñu nii ngeen di def wala nee ngeen di def seen xaalis lañu indi teg ko ci banque bi ni ko war a am te mu man ko te xaalis bi ñu fi indi man ko fayal leen ko lii fayal ko lee mu jël xaalis lay ndey bor bi mu fay ko loolu depuis ñuy wut lañ ko commencé tàmbali ko te la ñu waxoon ba ñuy wut bi ñu wutee ba am dañu ko confirmer nekk ci ba diggu nëgëni ku ne xam na ne jamono ji xat na te municipalité ku leen jige xam ne li leen tegu ci seenum ndodd fa tabaarakallaa dañ leen di ñaanal yàlla bari na te yaakaar yi daje na fa te mën naa am sax koom bi demul noonu te li may wax xam naa bu Mbeur jëlee dina gën a confirmer li may wax kon su leen neexoon ñu ne ñu yàlla nag wala ñu wuti feneen fu ñu aw ndax banque yi bëri nañu waaye partenariat boobu vraiment ñi ngi koy sàmm ñu ngi sàmm coloré boobu ndax tabaski bu jot bu ñu mënul dajal ñi nga xamante ni ñooy leb ci banque bi ñëpp dinañ am cible boo xamante ni mooy marché bi ñu am fi benn caisse populaire boo xamante ni tabaski bu jub si li ñu am néew mu bari maam ñi ni toog duñ ma bàyyi ma fen parce que loo gis lu nekk baax moom yaakaar naa bu paree dina leen defal benn briefing ci caisse populaire gi li fi jot a dugg ak personne yi ñu ko lebal ak situation bi yépp su ko defee moom dina leen ko leeralal ak perspective yi nga xam ne moom lañu am tamit ci tabaski gi nga xamante ne ñëw na ba pare
loolu passé may sant yàlla di sant organes yi nga xamante ni ñoo àndoon liggéey bi muy ñetti organes yëpp ndax ay mag a ngi ci ay xale ngi ci ay jigéen a ngi ci ay góor a ngi ci ñuy ay nit ñoo xamante ni tamit dëgg yàlla dëkk bi xat na jafe-jafe yi bari na nit ñi amuñu jot waaye à chaque fois ñi ngi sacrifié wu di ñëw di teew ak di joxe seen xalaat ak seen temps ci li nga xamante ni moom moo ñu fi boole te xam ne bu ndam dikkee rek ñun ñëpp ñoo koy bokk parce que mënoon nañ ne yéenay techniciens yi yéenay fayeeku yéena fi nekk kon lu ñuy liggéey def leen ko mais ñi ngi topp ci ñun ku ci mel ni maire Awa Ndiaye mii di suñu ay yaay maire Khady Diouf ñoom ñëpp am na ñoo xam ne sax dañu am ngànt ak Nabou Sarr mii nga xam ne ku ko xam ko ci banque bi ak Faturé Duusu ñëpp ku lim juum wala doo matal ñii liggéey bu mucc ayib donc suñu demee ba tey loi dab ñu ne organes yi dañuy dissoudre yëpp teg fi benn CA bi nekk loo xamante ne ay critères lañ ci teg loolu loi moo ko mën loi moo mën loolu mais doomu aadama buy nekk di ànd ak ay nit di def résultat toog ba ci yàgg ñu ne la demal nga toog soxlaatuñ la loolu loi rek moom moo ko mën mais kenn mënu ko fii mais dalal seen xel ni fii ñun buñ fi toogee yéen lañ fiy toogal ndax ñi nga xam ne ñoo sampoon banque ba dëkk mu nëga ni amul lu ñuy def ci banque bi te duñ leen ci interpellé am jot ñëw wala ñàkk fedde wala ñàkk mën ñëw teew moom mooy am waaye amul ci lenn luñ ci def loo xamante ni lu leen ump la kasaalika yéen ñi nga xamante ni tam yàlla liggéeyloo na leen ba fii nañ ko ànd rek ngeen a nekk ay personnes ressources suñu gëstoo gis leen ndax déjà ci banque ngeen bokk ndax ku nekk membre ku fi nekk membre am na ñoo xamante ni nekk nañ membre ba pare am fi compte groupement boot ay nit ñu fi nekk di leb ak di fay donc kon banque bi dara mënu leen cee génne parce que banque bu ñuy wax mutuelle membre yi ñoom ñoo tax ñuy wax mutuelle donc kon yéen a ngi ci biir ñu di leen jaajëfal di leen encouragé di ñaan yàlla nag lii ñu teg xëy na su fekkee pour defar mu gën a baax la rek yàlla na ko ci yàlla def ñun ñëpp ñu gis ci dam lu koy suñ jot ngeen baal ma nag kàddu xaw na gudd mais loolu mun ma ko ci woon a bañ a wax ñu ñëw ci situation bi nga xam ne mooy situation financière bu kees gi sans plus tarder damay ñëw revenir ci benn invité boo xamante ni sëñ Ndiaga Diop lañ koy wax Ndiaga Diouf mu nekk président conseil d'administration bu mutuelle de santé Yërmande rien n'est fait au hasard Yërmande fii la soso ci sant suñu borom sagal sos yëpp bàyyi ko fi kon su ko yàlla woo mataate ba mu ñëwaat ci AG sant suñu borom macha allah du hasard mën nga fi ñëw pour plusieurs casquettes parce que ki la fi yebel Mamadou Lamine Gueye doomu xombal la te wëllëre la ci le PCA muy doomu xombal boo xamante ni yaakaar naa kenn umpale wu ko ñii ñaan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñëw bi yàlla na doon njariñ ci yéen doon njariñ ci ñun ci barke Seydina Mohamed soo demee nga joxal ñu Mamadou Lamine Gueye yóbbante boobu kontaan nañ ci yónni bi mu la yónni di ñaan yàlla nag yàlla defal ñu jàmm ñëpp ndax ñun ñëpp ñoo bokk xombal may ñëw ci rapport d'activité maanaam rapport financier wu nekk sant suñu borom exercice 2025 bu ñu nee rapport financier nag dafay taxawee ñeenti tànk ñaari tànk yi mooy actif passif yeneen ñaari nekk charge ak produit actif passif mooy fi ñu jëlee xaalis actif mooy fi ñu ko dugal charge mooy li kees gi gàddu muy ay frais produit mooy li kees gi gagné pour ñu tënk ko ci noonu ngeen xamee ko noonu bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni fi lañ dugal xaalis bi point bi ci njëkk mooy trésorerie
mooy caisse banque maanaam lépp lu fi nekk espèce suñ demee ba arrêté compte yi au 31 décembre 2025 20 401 941 moo fa nekk ñaar fukki millions ak juróom-ñetti fukki junni ak weccat su ñëwee ci crédit yi ñu joxe te amul benn jafe-jafe muy crédit 5 mu nekk 55 millions 907 068 muy juróom fukki millions ak juróomi millions ak benn bu manqué weccat 55 millions 900 crédit en souffrance ren ñu taxaw foofu tuuti di sant yàlla ndax ay millions lañ daan lim te ñu lim 877 414 francs fii ay 3 millions lañ daan wax la doon na ren ñu am crédit en souffrance 877 414 maanaam million bu manqué moom la ñu provisionné ci crédit en souffrance boo déggee nag crédit en souffrance maanaam dafay bokk ak li nga xamante ni dafa dem perte ndax am na crédit yoo xamante ni duñ ko provisionné dañ ko yóbbu directement perte mooy ay 3 millions yi ñu fi doon tudd daaw am na luñ ci fay am na luñ ci fay perte boobu dafay dem directement ci perte ci charge yi looloo tax bokkul fii ci crédit en souffrance dañ ko génne crédit en souffrance la ñu ci 867 414 maanaam li ñu joxe ci crédit ren muy production bi ngi ci 81 millions 285 comme ni ko Fatou joxe waxee moom mooy joxe bor yi sociétariat bi maay nit ñi nga xam ne ci la membre yi nekk ci banque bi toll mi ngi ci 1599 junni nit ak téeméer ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent loolu moo fi nekk ci ay nit ci banque bi ñi adhéré bokk ci banque bi bu ñu ñëwee ci passif bi nga xamante ni moom mooy fi ñu jël xaalis bi ci jiitu mooy épargne yi mooy li nit ñi di dénkaane ci kees bi ñu boole ko caution yeeg épargne prévoyance yeeg yëpp mu toll ci 46 millions 678 313 waaw 40 millions mooy juróom-ñett fukki millions ñeent fukki millions ak juróom mbenn ak téeméeri junni ak fanweer ak weccet emprunt yi mooy li nga xam ne dañ koy leb ci bailleur de fonds yeeg yeneen banques yi ñu ngi toll ci 63 millions 911 476 maanaam juróom benn fukki millions ak weccet capital social bi mi ngi toll ci 6 millions 02 mille fonds de dotation mooy li ñu sampe woon kees gi mooy li nga xam ne bailleur bi ñu doon jàppale ci kees gi li mu njëkkoon a teg ci taabal ji pour ñu tabax ci kees gi muy 3 millions 100 fonds de dotation fonds de garantie 2 millions 905 2 millions 95 mille 665 réserve mooy réserve générale boo amee excédent dafa am pourcentage bi lay wax danga ko dindi ci excédent bi denc ko fi mu nekk fonds propre mi ngi toog 7 millions 309 099 juróom-ñaari millions ak juróom benn fukki junni ak weccet loolu moo nekk actif ak passif bu ñëwee ci charge yi charge bi jiitu mooy intérêt sur emprunt ku dem lebe xaalis diñ ci teg dara banque yeeg ñi nga xam ne ñooy lebal xaalis ñëpp faaw nga teg donte pourcentage bi du bëri mais faaw nga teg ci dara 499 mille téeméeri junni bu manqué 1000 francs cotisation yi nga xam ne moom la ñuy def ca réseau bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk 1 million 500 carburant 63 millions 63 mille ndox 2800 électricité 511 mille téeméeri junni ak ñeent outil de bureau 67800 lii may lim nii moom ci at yëpp du frais weer du frais ñaari weer at la imprimerie 29550
réparation moto 20 500 diverses mooy entretien bi ñuy def ak yooyu 40 400 rémunération intermédiaire mooy bu ñu ñëwee recouvrement bu ñu jëlee carte de recouvrement gardiennage marché bi ak ki ñu nettoyé foofu lañ koy dugal publicité relation mooy li ñu war a fay ci ay tableau ak ay yooyu noonu ci at mi service extérieur 195 000 au service extérieur mission maanaam transport yi nga xamante ni ñi ñuy yónni ñi kees gi di yónni moom la ñuy fay ci at mi 450 500 juróom-ñeent fukki junni ak weccet frais postaux télécom mooy bu ñuy internet bi ak téléphone yi ak lépp loo xam ne dafa jël ci communication rek loolu la 412 229 juróom-ñett fukki junni ak ñaar ak weccet remboursement transport des organes maanaam ñi fiy ñëw ñu di leen delloo seen passe 309 000 remboursement téléphone mooy 5 000 francs bi ñuy jox PCA bi pour muy woote weer bu nekk 5 000 mu 12 mois yi nekk 60 000 AG bi ñu defoon bii passé frais d'AG 2024 mi ngi toll 270 000 salaire et traitement personnel bi fiy liggéey mi ngi toll ci 4 690 050 francs ñeenti millions ak téeméeri junni ak fanweer ak weccet charge sociale yi ñu leen di fay IPRES ak caisse de sécurité sociale 509 115 téeméeri junni ak benn ak juróom-ñeenti téeméer dotation aux amortissements 406 855 maanaam 800 et quelques mille yi ma limoon pourcentage bi nga xamante ni moom la caisse bi gàddu pour mu fayal ko caisse fayal ko nit ñi bu ñu ko delloosee mu nekk produit exceptionnel moo toll ci 406 854 perte bi ñu am ren maanaam crédit yi dem perte du caisse gi moo perte crédit yi nga xamante ni dañ koo topp ci seeni borom fayul ba ñu yóbbu ko perte parce que dafa am loo xamante ni moom la ñu ci loi bi la nekk boo àggee ci 3 mois crédit bi day dem France bu amee 1 an mu dem contentieux bu amee 2 ans mu dem perte loolu la comptabilité di dox loolu mooy totalu charge yi ndol ci 15 millions 932 fan fukki millions ak juróom ak juróom-ñett fukki junni ak weccet loolu mooy total des charges total des produits yi mooy li kees bi gagné maam bi ci jiitu mooy intérêt sur crédit maanaam intérêt yi ñuy teg ci crédit yi ñu leen dox ñu toll ci 8 835 406 8 835 406 juróom-ñetti millions ak téeméeri junni ak juróom-benn fukk ak weccet adhésion yi ak ren mi ngi toll ci 240 000 ñeent fukki junni ak juróom-ñett cotisation mutualiste yi mooy frais tenue de compte yi mi ngi ci 674 000 téeméeri junni ak fanweer ak yu topp frais de dossier mi ngi toll ci 977 075 millions bu manqué tuuti carnet yi ñuy jaay vente de carnet 11 500 reprise sur provision mooy provision yi ñu provision woon at yële passé moo nekk 3 256 468 produit exceptionnel mooy pour que xaalis yi nga xamante ni dañ ko yóbboon perte seeni borom ñëw fay si parce que du ñu yóbbu perte rek kooku ni du fay si ñun lu ñu mën dinañ ko def pour nit ñi fay si suñu ñëwee bu ñu ko yóbboo perte mu nekk sànni suñ ko fay see day nekk produit mooy produit exceptionnel léegi total produit bi nekk 16 millions 717 751 muy fukki millions ak juróom-benn ak téeméeri junni ak ñeent fukk ak weccet donc mekk sant suñu borom année 2025 am na un excédent de 902 819 maanaam loolu mooy bénéfice am ren par rapport ak daaw nag ren mooy loolu ku ne xam na ni ren moom ren la rek waaw
ndax li ñu leble woon daaw leble wuñ ko ren te amul benn demande bu fi taxawaal te lebaluñ la amul demande bu fi tege te bu siège jotee siège wuñ ci demande bu fi ñëw rek siège nañu lebal nañ boroom donc nit ñi ñoo lebul dénkaane wu ñu tamit kon du banque bi lu yàlla indi la muy xat-xati jamono parce que foo dugal téeméeri junni di fa xaar téeméeri junni ak ñeent téeméer ya sax mën nga ko bañ a dajalewaat ñi xam nañ li may wax ba tax na membre yu bari dañuy ragal a leb parce que boo jëlee sa alal def ci mbir bu seeyee sax mën ngaa débrouiller waat mais boo yoree alali jàmbur surtout alali banque nga war koo fay donc da nga xalaat bu baax balaa ngay dem di jël ay millions di ko dugal ci benn activité te activité yu ci bëri dafa am problème ñi ñaan nag ci kàttu yàlla ak baax yàlla soppi jamono ndax bu soppee jamono ñëpp koy yëg waaw ñëpp koy yëg am na ñoo xamante ni dañ daan leb mais lebuñ dañ daan dénkaaneetuñ parce que ku ne siiwa am loo lekk doo dénkaane benn bi ci desit mooy am na ñoo xamante ni bu ñu lebee fayuñ du ñu ñëwaat la ku leb fayoo sa xalaat duñ sa xel du xalaataat dem di lebiwaat parce que la nga leboon ma nga fa fayoo ma leen di ñaax rek comme ni ma koy waxee toujours rek atte bor ak fay te banque ñaar rek moo koy doxal boo amee sa suut dem dénkaane fa suñ la lebalee nga ñëw fay loolu moom mooy secret banque du leneen parce que du banque mutuelle la lu ñu bëgg réformer bu banque yi bëgg leen a professionnaliser mutuelle moom mënul fexe ba nekk banque coopérative mënul fexe ba nekk banque parce que liñ ci jublu woon objectif bi ak mission bi mooy jige askan wi nag dafay am lu muy àndal mooy ay accompagnement ak ay waxtaan ak ay yeete ak ay sensibilisation ma leen di dolli rek ndax yéen a ngi ci di ñaan ci kàttu yàlla ak baaxam ngeen góorgóorlu dinaa ñëw tuuti ci financement bi nga xamante ni madame le maire nii ànd nañ di ko diligenté ak équipe am ak man nii ak PCA Khadim nii ndax fi mu toll nii barki démb lañu fi ñëw indi fi loo xamante ni mën nañ cee fay caution frais de dossier ak intérêt wu 9 millions bu ñu war a jox jigéen ñi toog muy jigéen ñi marché bi loo xamante ni ñi ngi koy xaar te ñuy ñaan ci yàlla dimbali ñu ba ñu egg ci fi mu war a egg mu jariñ leen ngeen fay ko ni ngeen ko war a fayee ndax commencé woon nañ ci 5 millions teg ci 7 millions tegaat ci 6 millions tey ñu teg ci 9 millions kon lañ leen waxoon rek ñu ngi ci yoon bi ma leen di ñaanal jàmm di ñaan yàlla defal jàmm wasalaam. waaw mais xam nga merci beaucoup ci leeral yi xam nga dafa am question yoo xam ni boo koy posé nit ak ko waxul ba pare moom doo ko comprendre du tax nga posé question dama ko dimbali tey moo tax tey wax na wax ju leer li nga wax dafa leer li nga wax nag moo gën a leer li nga wax daaw nan dem ci film yi mais tey dafa gën a leer dafa jàpp ni dama koy sànni xeer ni or dama bëgg ñu xam ni gérante gën a metti ci loo gis ndax képp kuy leb te lebalul la moom ngay ngam donte ñoo koy soog a jox léegi yi mais ñi nga xam ñoo yoon commission boobu rek kenn du leen tudd moom la ñuy tudd parce que dañuy jàpp ni képp ku ci amul ci xaalis fii ci banque bi rek amicis moo la ko xëy léegi loolu laa doon leer parce que moom peut-être am na loo xam ne mënu si jotee ñun mën nañ ci jotee ñun mën nañ ko poser question bi mu tontu ko tey devant tout le monde yaakaar naa ne leer na ni moom amul dara lu mu baare te dossier bu fi ñëw nee na càmbar nañ ko biñ ko càmbaree xam def nañ ca la jowaat nee na nag jamono moom ñett ñëpp wax na ko lu am solo la ngeen tàcc ko parce que jàmbaar la posé wu ma ko question parce que damaa bëgg dugal ko ci kàmb
mais dama bëgg ñi nga yaakaar ni dañ ko ñoom moom mooy dugal ñi ci kam or moom day def li ko war mais ñi nga xam ñoom la ñuy lebal des fois nag ñoo deful li leen war foofu nag laa jëm ndax dafa am kun dénk loo xam ne mooy surveiller xam nga surveiller na préparer kii surveiller parce que moom dañ ne ko dellu xoolal est-ce que lim doon xool ak li gérante bi di wax lan lañ ci war a wax madame Douzou Fall kaay nga wax nu fii li nga doon saytu di ko surveiller nga wax ko population bi ñu xam rawatina membre yi nga xam ñoo bokk ci ISMET. Merci beaucoup. Ami Ciss dafa mel ni Ami Ciss dafa mel ni assemblée générale bi sa ñi ko àndal dafa mel ni at ba at la ñuy fekk Douzou gis nga ni ñuy fekkee moom nii lay def bu ne ma xamul lan la bëgg wax moom. Acca ñëw na acca yow la en Fall da ngay kañu quoi acca bismillah waaw damel mooy maamu damel nan la fay quoi amuñu ko sabal mooy kan mooy seen moom d'accord asalaamaaleykum asalaamaaleykum yéen mbooloo mi yéen asalaamaaleykum ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di gërëm ñëpp ci seen teewaay parce que xat na nit ñi amuñu jot mais def ngeen le tout pour ñëw teew ci bés bi ñun nag ñooy waa comité de surveillance ñun moom ñooy ñi dañ kumpa fu ne la ñuy dugal suñu tànk lu ne la ñuy xool lu ne la ñuy saytu ci loolu ma ànd ceeg ay jàmbaar kenn ki si di Cheikh Ibra Ndaw ak Cheikh Ibra Diallo Fatou Ngom Jeewa Ñang ak Pape Samba Diop ak man mi si atum 2025 def nañ ci juróomi saytu nañ ci toog nañu juróomi toogaay benn bi ñoo ngi ko toog le 13 février 2025 benn bi ñoo ngi ko toog le 18 mars benn bi le 16 juillet bi ci des le 31 juillet bi ci des bi ñuy mujjee def ci at mi ñoo ngi ko toog le 19 novembre 2025 ci loolu bi ñu saytoo liggéeyu banque bi gis saytu nañ ci maanaam ni ñuy joxee ak ni ñuy teewee crédit bi joxe na xool nañ tamit kees bi parce que kees bi lu mu liggéey dañ koo war a xam ci journée bi yépp dañ koo war a xam fi mu tàmbalee xam fi mu yam ci bi muy wàcc loolu tamit dañ koy saytu nañu aussi ba ndax dañuy liggéey ak yeneen banque luñ fa jëlee ak buñ fa defee retrait ak buñ fa yóbboo liñ leen di waneel ni lii yóbbu nañ ko fa wala lii jëlee nañ ko fa tamit loolu saytu nañ ko crédit yi ñu joxe tamit saytu nañ ko épargne yi li ñuy denc ci banque bi tamit xaalis bi saytu nañ ko ak crédit yi xam ne nii moom la ñu joxe ba xam am na ñuy fay ak ñu fayut pour ñu fayut ñu topp leen loolu tamit saytu na ko maanaam lépp lu yëngu ci banque bi yëngu-yëngu yépp ci liggéey bi ñun dañ koy saytu bu ngeen seetloo li fi amit wax léegi ak li fi facturé wax di comité de crédit ak CA ba ci ñun ñi ci suñu bopp sax dañuy saytuwaale suñu bopp
yooyu yëpp tamit def na lu fiy dugg wala lu fiy génn ñun dañ koy saytu crédit bu fi nekk en retard aussi dañ mu bañ a fay dañ koy saytu wax ak moom wax ak ñi war a dem toppi ko ñooñ tamit ñun léeg-léeg ñun ñoo leen di soñ mais toujours ñoo leen di soñ asa ñu dem ci ñoom dem saytu leen ku ñu ñëw sa kër di la fayeeku je pense que du bonam moom dañ kaa yónni ni ko demal nga fayeeku jil ma ñun tamit ñu yónni ñu ni ñu dem leen fayeeku jil te ñun tamit bu ñu defee liggéey bu xam ne nii saytu bi jaaru yoon tonton Njoogu mi duñu may dara lañ dun may te tamit nga nekk ak say nawle di liggéey lu xam ne nii aussi dafay lëndëm loolu tamit dara jaru ko moo tax fii lépp lu fi dugg rek dañ koy xam dañ koy leeral te dañ koy saytu du ma jeex loolu lépp def nañ ko mais nag du ma jeexal te du ma remercier tamit bi ñu maa ngi fàtte ndax bi ñuy saytu du léppay baax waaw du léppay baax mais bu ñu gisee tamit lu xam ne nii anomalie la maanaam dëng-dëng la wara lu wër te nekk dañ koy signaler ñu xool lan lañ ciy corriger ñu defaat ko te ñoo ngi seetlu ni bu saa buñ ko gisee ba wax ko macha allah bu ñu ñëwaatee duñ ko tegaat ba maanaam leneen la ñuy gisaat waaye loolu moom dootuñu ko gis ci loolu ñoo ngi remercier gérante bi ak ñi fi nekk maanaam personnel bi di remercier aussi élus di remercier aussi ñi fi teew ñëpp dina am ay changement yu ñu joxe mais loolu n'empêche que tey ku ci am ambition parce que banque bi nag ku nekk def nga fi lu xam ne nii yow nga jóge fi dafay jafe trop pour nga jóge fi sa bët du fi jóge sa xel du fi jóge ñu gis la wala ñu ñàkk laa gis sa xel du jóge ci banque yi parce que lu ñu moom la lu askan bi moom la lu ñëpp moom la du yëfi kenn du yëfi amu siis du yëfu keneen yëfi ñëpp la yëfu mbooloo la si loolu maa ngi remercier ñëpp si déglu bi lu juum ngeen xam ne man la maa ngi leen di remercier tante maa ngi lay gërëm di leen ñaanal yàlla nga sut sama maam ja fan te li ñu mébét yëpp li mu mébatoon ci Xombol yàlla nga ko àggalee Dieng Saala jërëjëf merci beaucoup. Doosu xaw ma na doon wax ba léegi sa wax bi am na ñu bëri comprendre lu wax donc air yi ngay damm moo bari da ngay wàññi air yi quoi ñu ngi koy dammee dafa grave quoi léegi ñu dem nag ci intervention yi parce que yombal nañu ko parce que Serigne Ndiaga Diouf moo waroon wax ci turu Mamadou Lamine Gueye di présidente mouvement ANDES mais nee na dafa jël kàddu jox ko premier adjoint au maire mu yóbbaale ko ci kàddoom maanaam kon ñoom dañoo ñëw rek jël kàddu bi ak enveloppe bi nga xam ne indaale na ko pour dimbalee waa banque bi teg na ko ci loxo madame le maire soxna Mbadou Dieng kon soxna Mbadou Dieng day wax ci turu maire bi mais également day waxaale turu Lamine Gueye ndax sëñ Ndiaga loolu la loolu nag dafa loolu lu am solo la ba bu ngeen tàcc bi moo fort lu quoi jaajëf Merci DJ Jacques. damay profité di nuyu Pape Diop philosophe ñu bëri xamul ko c'est lui le philosophe borom Cap Marron bi mooy philosophe mooy jël rapport mooy jël PV bi instant yi lépp luñ fi wax rek jub na
philosophe merci Philo dugal ñi xàmme la waaye Philo fii dugal gars yi xàmme la dugal Philo dugal nga tàllal sa loxo ngeen tàcc Philo bu baax a baax merci Philo merci beaucoup ci son bi nga dugal. farambalay naari góoram dëgg jigéen jël Yacine Dieng. merci. am ca teen ci Yacine Dieng ni doon may taw. macha allah. farambalay naari góoram dëgg si merci. non non du joxe sànq. waaw merci DJ Cheikh. waaw son bi am na solo. xam nga boo leen fàttali ko ci commencement bi dama wax ni Ami Ciss del reetaan daa am fu ma jaaree Ami Ciss mais waxuma ak Ami Ciss tey reetaan na de ñu bari dañ ni day fas kanam rek mais nee naa ko del reetaan na tey tàccu leen ko merci madame la maire soxna Mama Dieng à vous la parole. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp nuyoo bi yëpp nag ma jël ko teg ko ci sama loxo nijaay yi toog muy tonton Ablaye Dieye di sama nijaay di tonton Magama Diaw di sama nijaay di sama camarade su ma nuyoo ñooñu ci biir xombal nuyu naa xombal gépp di ñëw di nuyu représentant UMEX muy Alaaji Njoogu Fall mi toog miin nañ ko lool sant bi rek laa xamul nu ma koy def waaye nit ku baax la macha allah ku miin xombal la ku miin table ji ñu taxaw tey la di nuyu PCA Khadim Sarr wala ma nuyu soxna si waaw maa ngi nuyu Khadim di nuyu madame Sarr nga xam naa ne dina ko neex di ko féliciter aussi ci liggéey bi di nuyu Ami Ciss defe naa ne kenn dootu ko présenter fii ci xombal ci jàmbaateem ci taxawaayam ci bañ a décourager patience am macha allah may nuyu Serigne Ndiaga Diouf nuyoo bi mu jottilil ma ko sama rakk Mamadou Lamine Gueye di présenter aussi délégation bi ma àndal parce que foofu laa ko waroon commencer maa ngi ànd ak madame la maire Henriette Farandaw du ma leen ko présenter madame environnement ngi nii bu dëkk bi setee mooma su mbalit amatul mooma su oto yi dee dugg ci koñ yi moom la waaw électricité bi macha allah maa ngi ànd ak Ndey Silla Coy di conseillère bokk ci yéen nag nekk ci biir marché bi aussi di nuyu madame Awa Sankare xam naa fan yi tabaski gi moom Awa Sankare mooy xew ndax social bi nga xamante ne moom lay jox néegi doole yi te ñi ngi ci incha allahu rabbi mu ciy def liggéey bu rafet di ci taxaw balaa may tàmbali may nuyu aussi assistance bi jigéen ñi nga xam ne dañuy teel a xëy di guddee wàcc ñu ràññee leen seen mbaate gannaaw bu nuyoo yëpp jàllee balaa may dugg ci vif du sujet ma joxe enveloppe bu Mamadou Lamine Gueye bi nga xamante ne nii Serigne Ndiaga la yónni Serigne Ndiaga ñëw teg ko ci sama ay loxo mais man loolu duma jaaxal man naa jaaxal nag assistance bi fi teew ndax fépp fu ñu tase ci mbooloo su fa monsieur le maire nekkee fekk fa Mamadou Lamine Gueye day jël enveloppe am jox ko wala Lamine jël enveloppe am jox mu booleeg enveloppe am kàddu ga di genn soit Jili Ñang porté ko wala si Ndiaga Kéré ko porté ko kon ñun miin nañu loolu lu ñu miin la ci biir mbooloo ñu xam ne kon xombal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ndax lii ñu fi dajale tey rek wane na ko muy économie muy ay financement muy un bilan boo xamante ne nii UMEX daf ko def muy AG ñaari AG yi mu tegale muy extraordinaire ndax ay texte daf ko dab te texte ku ne xam na ne bu la dabee munoo def lu dul appliquer ko à la lettre surtout mu jógee UEMOA kon ñun dañuy comprendre li nga xamante ne ni moo waral tey ndaje mi Ami Ciss
me remettre la enveloppe bi ça PCA voilà donc Mamadou Lamine Gueye moo leen jox enveloppe bi sëriñ boole ko xeet bëggoon naa teew waaye nag ku ne xam ne xat-xat yi bari nañu moo tax mu yónni Serigne Ndiaga mi ndax Serigne Ndiaga ñaari casquette la fi teewe bi mu accès rek ma yërmande la sama xel dem parce que moom moo ko jiite donc merci beaucoup boo demee nga remercier ko de la part du personnel de la mutuelle voilà donc am na loo xamante ne du ma ci sori parce que Ami Ciss dugg na ci ñun bi ñu commencé liggéey ak Urmex nekkaguñu ci mairie bi ñuy jël ay financement 20 et quelques millions di ko jox femmes yi boobu ñun ñëwaguñu bi ñu xoolee xam ne jigéen ñi bëgg nañoo liggéey mais financement banque yi dafa metti ci ñoom parce que dañuy fay caution ba pare fay intérêt bi maire xoolee bi ñu accès mu ne lii dafa metti nañu xool nañ leen koy yombalal fayal leen caution fayal leen frais de dossier ak intérêt su ko defee ñoom bu ñu ñëwee lanu jël moom rek la ñuy fay si te loolu defe naa ne commencé nañ ko depuis 2023 ba léegi defe naa ne heure bu ñu âgé fii taxaw jëlale naa nag somme bu njëkk bi nga xamante ne maire moo ko dégagé woon muy 40 millions ñu jël yëpp dugal ko ci biir marché bi ñu koy liggéey di ci fay te waa marché bi gëm naa ne gis nañ ci seen bopp. depuis 2023 taxaw naa fii ñu lebalaat jigéen ñi tabaski di jub ñu lebal leen 5 millions mu jaar fii Umex ñu fay intérêt yi def ci lañ ca war a def yëpp ku nekk fay li nga xamante ne moom nga leb te fayin bu yombit la ko Ami Ciss mi di defal waa marché bi. ñu dem 2024 ma taxaw fii Ami génne 5 millions ma ne ko déedéet tuuti na ndax jigéen ñi liggéey lañu xam te ñi ngi remboursé te ñu am jom lañu mu teg ci 2 millions muy 7 millions li may wax ni c'est en 2024 ñu ñëw 2025 tabaski di jub Ami génnewaat 6 millions teg ko ci table di jox ko waa marché ñu liggéey ñëw fay si 2026 nag ku ne xam na ne at mi neexul crise économique la ñëpp a ko yëg liñ naan yàpp bopp la ku mu jaaxal boo lambee sa kaañ xam ne mbir mi yombul te it du xombal kese Sénégal bépp la jaaykat boo ci waxal mu ne la dinaa xëy suba ba te ngoon li may jaay tuuti la dañuy teg ne sax marché bu bees bi moo leen ko teg ndax nit ñi duñu dugg si déedéet nit ñi ñoo amul xaalis li activiste bi di wax naan umuwu leen dëkk bi moo amul xaalis moo circulé wul ku dégg bilan bi Ami Ciss def ne lépp luñ fi leb financé na ko kon ñi leb si ñoo bari wut te kees li koy doxal mooy kiy dénkaane xaalisam ak kiy leb di fay bu fekkente ne kiy leb di fay tuutee ci ñëw te kenn amatul loo denc te paalee ni moom defe naa ne bii rek lañu taluñu leneen donc loolu dafay metti te dafay feeñ ci bilan bi Ami Ciss def léegi ren jii ñu ñëw tey di 12 mai 2026 ñu xam ne crise am na ñi bëgg a liggéey ñi ngi fi ñu wut ay cible yi mooy ñan kuy wut jigéen juy liggéey doo génn tig-tigal gi marché bi ñu dugg ci jaaykatu jën yi foofu nag dama faa am sang bu baax muy Ndey Xuja Mbaay xam naa jiitewu leen nag waaye nag jaam bu gisee sangam du sañ a tudd kenn sang ba rek lay tudd ñu gis ci jaaykatu légumes yi macha allah ñu gis ci jaaykatu ñi nga xamante ne nii dañuy dem Joal ak fu nekk te it kenn mënu ci sama doom muy Ndey Soxna Aan jigéen ñooñu rek laay cité pour le moment parce que bari nañu ñi ngi fi ñu war a financer ci 9 millions yi toll nañ ci juróom-ñett fukki nit yu nekk ci marché bi di xëy di gont di teel a xëy di guddee wàcc
xeeb nañ ko nag torop waaye nag càqama gën këm ndax bu ñu évoqué crise bi rek fépp lay laal waaye nag monsieur le maire ci yërmandeem mu ne tàmmal naa ko jigéen ñi kon duma dem ba tabaski bi jeex te la ma daan def lu mu tuuti tuuti ma am lu ma ca yokk jox ko sama jigéen ñu brave yi parce que moom dafa fonk jigéen juy jaay marché li tax mu fonk ko chaque jour mu wax ko yaayam da daan jaay marché su wàccee école dem yanul ko bool bi bu def légumes yi wala géej yi yóbbul ko këram soog a gontaat dem jaay kon jaaykatu marché yi la gën a fonk ci jigéen loolu moo waral tey jii ñu tànn ca lu mat juróom-ñetti fukki nit ñu doon juróom-benni groupement ak ñaari individualité ci groupement bi ci ëpp def na ñaar fukki nit ak ñaar macha allah kon mbir maa ngi noonu yàlla na ngeen ko muurloo dinañ génne 9 millions Ami Ciss dina ko génne def ko nam ko daan defee jaarale ko fa mu daan jaar dafa wax léegi lu am solo ñun amuñu cible suñu amoon cible dañuy toog ci suñu bureau naan ko joxal ma diw bul jox diw dañ ko ne xoolal ci biir marché bi jigéen ju dàq liggéey te nu ngoo fay ngeen financé ko mu liggéey kon loolu mooy xombal ndax ñun ñëpp lañu jaboote ñëpp suñu njaboot lañu kon bu ñuy dimbali suñu njaboot la ñuy dimbali te kuy dimbali sa njaboot amul xàjj amul seen ki mën a liggéey tey fay kooku la ñuy jox mu dem liggéey ñëw fay moroomam sa ko jël jox keneen loolu moo tax fay gi am importance su la lebalee da ngay gaawantu nga fay soo fayee sa moroom mën a am ëllëg ñuy ñaan fekke ko ay déwén yu baree bari te bu déwénee ñu taxaw fii nag bi fi séddale lu ëpp 50 millions jëmale ko ci jigéen ñi ndax man ñoom laa àndal ñooy teel a xëy di guddee wàcc macha allah ñoo yor kër yi ngeen baal ma nijaay waaye nag jigéen ñi ëpp doole ci kër yi macha allah fu ne ñoo fa nekk donc jërëjëf kontaan nañ trop Souleymane maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu la presse di leen sant di leen gërëm di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn nag merci beaucoup. ngeen tàcc ko dafa mel ni way wi xaw na koo yëngal parce que discours am tey dafa dal quoi tey moom ji way wi moom dugg na ko quoi merci nee na nga dolli ko bañal lu dellu de wuy ma waaye yéen nag suñu yaay yi xam nga ASC Xombol day football moment bii may wax ak yéen man maa waroon nekk foofa di ko jox askan wi wax dëgg yàlla mais tey dama yabal gars yi ñu ngi ci en direct ci Xombol TV ñoo gagné ñoo dugal léegi benn but tey fi ne nii 2 heures mi-temps la ne nga ñaan match bi jeex ñu gagné ngeen voilà merci beaucoup merci. waaw merci beaucoup kon ñu ñaan tëj ñu lay tëj ba suba jàmm incha allah ba déwén ci kàttan yàlla. acca tànn leen loxo yi imam ñaanal ñu tëj imam tëjal mu dem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت ولا ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما عملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وانفعنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس حق بنا